Welcome to my channel MFI Pro. Asalaamaaleykum dañ leen ak jàmm ci channel bi. Playlist bi li ñuy def mooy lire texte ci anglais firi ko. Lire benn lettre boo xam ne lettre anglais la bi ñu paree ci dernier ba jeexantal ba ñu firi ko. di ngi ci jàngee ay baat di ngi ci jàngee tamit naka la ñuy waxee te di nga ci mënee lire bu baax a baax ndax dama koy lire bu yéex pour ngeen mën ko déglu bu baax mën a xam su ma demee ba ci jeexantal ba dinaa ko firi aywa déglu leen bu baax. Hello, my name is Emily. Hello, my name is Emily. I was born and raised in New York City. I was born and raised in New York City, and I currently live in Los Angeles, and I currently live in Los Angeles, where I am a student at the University of California, where I am a student at the University of California. I am majoring in English literature. I am majoring in English literature because I love to read and write. Because I love to read and write. Because I love to read and write. Hello, my name is Emily. I was born and raised in New York City, and I currently live in Los Angeles, where I am a student at the University of California. I am majoring in English literature because I love to read and write. Texte bi li muy firi ñu firi ko. Hello mooy na nga def wala na ngeen def man nga wax kenn wala mbooloo yépp. My name is Emily. maa ngi tudd Emily. I was born and raised in New York City. maa ngi juddoo màggee ci biir New York dëkk bi ñuy wax New York. foofu laa juddoo foofu laa màggee. Born mooy juddu. Raised mooy màggee. And I currently live in Los Angeles. Man ci jamono ji nag I currently mooy ci jamono ji live in Los Angeles. maa ngi dund ci biir Los Angeles. New York laa juddoo foofu laa màggee waaye jamono ji maa ngi dund Los Angeles laa nekk léegi jamono ji. Where I am a student at the University of California. ànd ak nag man maa ngi jàng mooy élève la. I am a student. ànd ak where mooy ànd ak I am a student man élève la at the University of California. University California foofu laa nekk. I am majoring in English literature. sama tànneef mooy sama taxasus. spécialité mooy lan jàng langue anglais. sama tànneef li ma tànn mooy jàng langue anglais ak lu ci aju. Because I love to read and write. ànd ak loolu nag dama bëgg liir ak lu tax mooy dama bëgg liir anglais bëgg bind. ma bëgg man anglais daal bëgg liir bëgg bind. Because I love to read mooy dama bëgg liir and write mooy ak bind. kon loolu moo nekk texte bi mooy maa ngi tudd Emily. maa ngi juddoo màggee New York waaye jamono ji maa ngi Los Angeles. ànd ak nag maa ngi nekk élève di jàng ci University California. sama li ma tànn sama spécialité mooy jàng langue anglais ndax dama bëgg liir bëgg bind anglais. kon loolu mooy leçon bi. ñu ngi sàkk ci yéen ñu abonné gul neen abonné te ngeen like vidéo yi ba beneen leçon.
rek di nga dégg anglais bu baax a baax doo ñee kenn. Wow! Thank you. Oh my God. MFA Pro, your favourite channel.